dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. observateur lu jëm ci ñàkk yeeg ak xeex beeg jàngoro coronavirus xibaar yabu ci am ba xëy joxe ko tey du yu neex ndax mu ne ci Sénégal xaymaa gum nañ fi ñett ñu mu faat juróom fukk ak ñett yu mu yóbbu l'hôpital juróom-ñeent yu ne ci cas grave lii quotidien ne xeex ba nag ma ngay gën a lëj di compliqué mu ne su weesoo yooyee bakkan yu rot ci wàllu ñàkk bi ñu ne yéenekaay bi nee na Ndakaaru ci boppam la yeneeni xeeti virus ne juux ay virus yu suppeku di 6 autres souches mu mel ni kon tey la wàllu gën a ay ci masque yeeg gel yeeg fagaru gi université bi Ndakaaru it ku fay jaar ci xàll yi moo xam fa nu duppee Cheikh Anta Diop wala ci corniche bi faaw ngay fagaru ndax étudiants yi ñoom fu nu meree génn di joor ay ponkali doj moo waral le quotidien boobee bërëb ñu duppee bërëb bu xam-xam di temple du savoir yéene kaay bi ne léegi kay bërëb fitna la li waral nag meru étudiants yi mooy kilifa yi daara ju kawe ji ñoo dogal tasum amical étudiants yi tëju campus bi naka noonu campus bi di fanu dëkk ak fanuy lekkee le quotidien ne étudiants yi xotti nañu xotteet boobee dogal assemblée de l'université jël kudd moom lankal na assemblée bi tëju campus bi ndax nee na amu ca sañ-sañ géeg mënin gi le soleil ne assemblée de l'université génneen nag yat wa tas amical yi étudiants yi ñu war faa taxawalit yeneen tëralin ci wàllu codification ngir chambre étudiants yi li ko waral boobee dogal assemblée de l'université mooy fitna yu dul jeex yi boobaak léegi ñu ne ci biir université Cheikh Anta Diop waaye dogal bi démb fitna geneen la fa dugal le mandat ne étudiants yi ci fipp gu rëy lañ dugg les échos ne ko UCAD kay démb comme lamb ju tas assemblée université bi tëj lu campus bi kud ne ko déet ndax amu ci compétence gi étudiants yi ñoom génn ci mbedd maak seeni doj ba noppi teg ca yàq lu ne recteur bu bees baak jëwriñ ji nu dénk njàng mu kawe mi wàllu politique ba tey ak ngiroo am ci waxtaan yi lu jëm ci app bi ngir local yi di élection gox-goxaat yi jëlu nu jàngee ci Sud Quotidien source a ne ko échec beneen kay am na ci waxtaan yooyu ndax majorité bi lankoon ci njëlbeen signé lu jëm ci wàllu ak dogu ngir mu ne bu nu toxalee local it législative yi moom kenn du laal app ba majorité boobee moo nangoo signé FRN ñoom di Front National de Résistance daal di tëb lank ñoom lanu gis daal ci gàttal mooy élection locale yi lanu bëgg mu am 2021 mu Ndiaye Cissé njiital ONG 3D ba tey ak source a ne opposition bi boo gisee mu taxawee ni day njort ñu nangu toxal local yi bu ko defee mu doon it toxal geneen ci législative yi di wotey député yi le témoin lu jëm ci jàpp mu app moomee ba tey ak i jafe-jafeem ne baara yógoo gi ci boppam mooy wéy diggante majorité ak opposition bi Déthié Faye coordonnateur pôle des non alignés la mu gis moom mooy manifester yëfi woon ci weeru mars moo waral opposition bi ñenn ci ñoom gis na yëfi daal ba tey mbiri xëccoo la doole waaye mu ne wares na nag delloo xel yi ku ne yàbbis lëf lu ko may su juboo amul dañuy xalal yoon wa président mu mujj dese nag coggal guy gi dogal la ka neex wàllu politique ba tey ak gis-gis bi Papa Samba Mboup am ci les échos ci ñuy wër di meeting di xumbaay ak yeneen fan yile mu ne àndu ca ndax benn yàqum xaalis la ba ca topp yooyey mumbaay du jur lu bari li ko gënalu néew doxalin mu ne mooy ñu wuti ndaw yabal leen ci gox-goxaani Sénégal ñu taataan tawati askan wi dalal leen bu ko defee dellu si yéegal yooyu tawataki jàmbat ci kaw kilifa gu mag gi di président de la république Vox Populi moom mbiri toogub mairie Ndakaaru la waxtaane ak ni mu gisee ni Barthélémy Diaz moo ci atu bu mag bu Khalifa Ababacar Sall moo waral njàppale gi parrainé na ko mu ne jàpp ca loxo ba di defandoor ak moom dox mbokk gi ci commune yi ci kër yi ci marché yi ci grand place yi yéeni kaay bi ne teyit am nañ ci ndigam jàppale bu Ousmane Sonko ngir Ndakaaru ñu dem ci xolu Ndakaaru ca pharmacie de la nation waxtaane pharmacie bi ci boppam ak site ba faak dogal bi ci cour suprême jël libération ne chambre administrative bu ëtt bu kawe boobee ci wàllu atte ci Sénégal aj na dogal bi jëmoon ci jox site ba pharmacie de la nation di pharmacie bu soxna grand sëriñam Ndakaaru Abdoulaye Mactar Diop yéene kaay bi ne dafa am ci mbiri lu leerul seen bopp ñoom ëtt bi waral aj gi enquête yéene kaay xëy waxtaane tey kilifa guy mandargaal lool jëmmal lool li nga xamante ni mooy baat bii di patriotisme bëgg sa réew fonk sa réew mu jaral la it le général Lamine Cissé ñuy amal tey am xew jëm ci sargal ko moom kilifa gi waaye wolof njaay di wax ne bu ñu ne nit baax na laajal mbokk yi Fatou Cissé ci yéenekaay bi di doomam ne moom góor gi dafa patriotoon ba mu ko daa woowee ak a tooñee master classe du patriotisme